jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet bu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci xibaar niki démb nag déclaration Ousmane Sonko bi ñi nga xam ne rek ñoo di sénégalais yi nag ñëpp ak ne tekk di diglu ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko njiital Pastef am si ñoo xam ne jamono ji sax ñi ngay wax ne jamono ji Ousmane Sonko nag mooy président Sénégal xanaa kay dafa demagul fa nga xam ne rek moo di ca palais ba waaye jamono ji nag mooy président Sénégal parce que nag saa yu wax rek ñi nga xam ne ñoo di sénégalais yi nag ñëpp yi bàyyi lépp la ñuy def rek di ko teewlu moom Ousmane Sonko mu nekk loo xam ne jamono ji nag ñi nga xam ne ñoo di Sénégal yi nag ñoo koy daal di commentaire ak seen i wax rek jamono ji waaye Ousmane Sonko ni ki démb rek daanay addu ci mbir mu yaatu nag jëm ci li nga xam ne jamono ji nag ñu ngi ko doon coow mu di rek la 15 bi nga xam ne rek waa Pastef dañ ko woote woon ngir rek investir seen candidat boobee nag di Ousmane Sonko ngir rek tabb ko mu nekk candidat ci élection 2024 yi lée waaye nag gouverneur de Dakar nag tere woon leen loolee nga xam ne jamono ji nag ñu ngi ko doon bëgg a amal niki tey ji nag la 15 bi waaye nag Ousmane Sonko niki démb rek addu ci mbir moomee di wax ne rek nañu bàyyi mu sedd nañu bàyyi rek defee ko neneen ndax kat na ñoom daal coow la ñu bëgg moo tax rek ñuy tere li nga xam ne jamono ji nag ñu ngi koy wootee saa bu nekk waaye Ousmane Sonko nag niki démb nag la mu xam ne rek nekk na loo xam ne daan nay daw yaram lool la nga xam ne rek ma ngay dund fa nga xam ne moo di cité kër góor gi ak la nga xam ne rek ñu ngi ko koy teg ca ak njabootam mu nekk loo xam ne nag niki démb nag daan na koy leeral ñi nga xam ne rek ñoo di Sénégal yi ba ci rek doomam joojee nga xam ne sax ma nga doon def bac nag mujjul am sax Ousmane Sonko moo ko daal di xamle di wax ne rek la ko gàllankoor bokk na ci rek barricade yooyu nekk buntu këram nag mënul dem mënul dëkk bokk na ci la nga xam ne rek moo tax doomam joojee nag amul bac benn yoon Ousmane Sonko nag di ko ñaawloo ko naqarlu itam di wax ne rek ñi nga xam ne rek ñoo yor wàllum connexion wàllum wifi nag daanuñu ñëw ca këram cité kër góor gi rek ngir defar la nga xam ne rek moo yàqu ca këram mu di rek wàllum connexion ba nag dafa ñëwatul Ousmane Sonko nag woo leen pour ñu defar loole waaye nag dañoo xool ne dañoo dagg la nga xam ne rek moo di fil ga nga xam ne mooy joxe connexion bi nag ñi nga xam ne sax ñoo di takk der yi nag mayu leen benn yoon sax ñu defar mbir moomee nga xam ne rek mooy yàq ca kër Ousmane Sonko nanguwuñ benn yoon ñu dugg fa nga xam ne rek moo di ca kër Ousmane Sonko nag di woote niki tey ji nag li nga xam ne rek moo di concert casserole maanaam di fëgg ay ci naki bool nag ngir rek naqarloo ko ñaawlu anam bi nga xam ne rek Macky Sall moom la yore réew mi di Sénégal niki tey ji nag bu 20h jotee la ko daal di woote moom Ousmane Sonko nag di wax ne rek fépp foo xam ne rek ab Sénégal rek na génn rek yor la nga xam ne rek moo di kubéeru cin wala kubéeru bool rek fëgg lekk naxarloo ko ñaawlu anam bi nga xam ne rek Macky Sall moom la yore réew mi di Sénégal ni ki dem Ousmane Sonko di wax ne sax nañu bàyyi rek li nga xam ne moo di investiture boobee nga xam ne rek waa Pastef dañ ko woote woon ngir rek investir seen candidat waaye nag Ousmane Sonko dama woote rek moo di ab concert casserole ni ki tey ji nag ñi nga xam ne ñoo di Sénégal yi nag génn rek fëgg naxarloo ko ñaawlu anam bi nga xam ne rek Macky Sall yore na ko réew mi di Sénégal